asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur ak mbokku internet yu ñuy suivre dal leen ak jàmm ci waxtaan wi ñuy seq ak kenn bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala weer wu sell wi nu nekk lépp lu ciy ngëneel ak ay xéewal yàlla bu mu moy benn jullit yàlla joggi ci itam féexal xol yi dalal xel yi mbokku téléspectateurs yi dañu dellu siwaat rek ngir sof yi nu sosoon ndax umpulewu leen ni njaal benn koor gi ba ndëgg ni kenn bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadul Moustapha Sy mi ngi wéy di nemmiku jaami yàlla yi ci anam bu am solo lool boobaak léegi bari na ci ay famille yu mu jaar am nu mu jëflanteek ñoom ba fi mu ne daal ñoom li ñuy ñaan yàlla mooy bu déwén naree ñaaw yàlla na mel na ren ngir yàlla kenn bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadul Moustapha Sy génne leen ci ay jafe-jafe fii ci immeuble am bi nekk ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane daanaka bés bu nekk dafay dalal mbooloo mu takk lool kenn bëggul di leen invité ci ay ndogom moom ëmpalewu leen ni bokk ak nit ñi moo ko gënal lu mu mën a am ndog yi muy organiser firnde la ci Fat Bintou Ba am na ñenn ñu mu dëkk sunu micro ñu déglu leen. di ñaanal kenn yàlla na yeggale sagom man samay wax sax du bari ci bari parce que man mënu maa wax. waaye nag dañ ne ko gis neen rek di nga ne nenañ man pour ma génn dem ci programme yu bari du samay mbir waaye nag dafa doon doomi réew mi doon xale yàlla saa borom jal ko muy jale ndax li ko yàlla saa borom jale muy jale mooy yàlla saa borom daa bind te beralewut yàlla may ko mu di ko bokk ak doomu aadama yi ca yàlla rek tax ñu di ko ñaanal yàlla na yeggale sagom di ko rafetlu li muy def ndax nit ëppale na ko fuuf nag nit yor na fi lu dul jeex lu duubal ci li mu yor te deful lii kon ñuy wax kenn jaaraama. kenn bëggu suñu doom ji ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi dañu koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddalu fanam ndax kenn bëggu li muy def ci nit ñi di ko def ci digg ñëpp sax kenn bëggu day defal yàlla rek te yàlla tax ndax lii mu am nit am na ko te defu ko. noonu koy ñaanal yàlla ak yéen yàlla na yàlla guddalu fanam waaw ak bépp jullit ndax kenn bi mu duggee ci lamsaar gi ba léegi jooyunu dara barke Yonent bi lépp lu nekk kenn nga ca kenn daal dañ koy ñaanal rek man daal wax dëgg yàlla mënu maa wax waaye kenn daal évité bii li mu nuy defal lii moo mu ci gën a ndaw lii moo gën a ndaw ci li mu nuy defal kenn daal ñoo ngi koy ñaanal yàlla géey yal na yàlla guddalu fanam ak bépp jullit géey loolu daal lañ koy ñaanal yokk ay xewalam ba bari lool ak yéen ñii ànd ak moom yàlla yàggal leen fi ci barke Seydina Mohamed barke Moustapha mi mu yaakaar yal na yàlla guddalu fanam géey di sant kenn ndax ku baax la man ba ko xamee yàggul waaye ci social lay dox macha allah ba ko xamee yàggul waaye wax dëgg yàlla sama borom kër dafa gaañu wóof de famille laa mais bu ma fi ñëwee dinaa fi am sama dépasse am fi sama xéewal dox sama jëriñ ñu lekk di ko ñaanal gudd fan ak wér lii bu yàlla bu mu yem ci tey yàlla nekk téeméeri at ak ñaar fukk ak ànd ak wér ak wér li ak mboolum jullit ba Seydina Mohamed waaw maa ngi koy ñaanal di ko sant boo xam ne am na commencement mais am fu mu yem dama nekk boobu de famille am samay jëriñ ba fi ñëwee mu jox ma dépasse jox ma ceeb jox ma lépp ndawal macha allah te am na ñoo xam ne ñi nga am alal te def ñu li muy def buñ amoon fukk yu mel ne moom taxawaalu kat du am yal na ko yàlla jàppal nag fu mu bëgg a yegg yal na ko yàlla yeggale ba Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam ba ko weeru koor bi. soo leen ma laajee nag ci mbirum Papa Kane dinaa ci wax ndax Papa Kane baax na lool jàppale nañu depuis ca këram gee ñu fay dem yàgg na nag moom mosut a soppeeku lim ñuy jox bu wàññi ko wul da koy dolli man sama jëkkër dafa gaañu ba ma ko laa dëkk pare woon naa ba damay takk sama bagage damay ñibbi xaay bi ma xamante Papa Kane nii boobu ba tey damaa toogaan ni dootuma dem sama coono bi yëpp dafa teggee mi ngi may jàppale ci biir di ma jàppale ci biti lu ne la ma Papa Kane di jox sama sët bu góor bi sax léegi dootuma wooye maam booyu kenn bëggul rek la may woo kenn lu mu mën ren yàlla na ko mën boo liggéey ñu teewe ko ay at yu bare ci koor geeg korite gi lekkul dara bàyyi ñu gëy njoor jàmbatatuñu dara bi may ñëw fii di dugg ci moom boo ma gisee damaa wow koŋ ràgg bay bëgg a dee kenn ma tax a retenir nii maa ngi gërëm kenn di ko sant bu baax a baax amul fu mu yem gërëm naa ko sant naa ko ku ko xaar yàlla na xaddi yàlla bu mu yàqule moo ko mu bëgg yàlla na ko yàlla defal
ci barke sëñ Moustapha Sy ak sëñ Babacar. maay jigéenu Kenn Bëggul mu jiite ñu ñun ñi sollu bu la lépp ñooy groupe bu Kenn Bëggul. Kenn nag nekk suñu càmmiñ lu baax ju ñu ñiir ju ñu yërëm bëgg ñu lool barki dem moo Njaay la jóge suñu kër wàccal ñu fa ay dund yu bari kenn mënuñu koo fay ñun jigéeni Tabla Tivaouane mënuñoo fay Kenn Bëggul daf ñu bëgg te yàlla rek tax man mu fekk ma ci néeg yu lëndëm a lëndëm gudd yu lëndëm ñëpp beddi ma kenn seppi ma sang ma yiir ma am ci man yërmande bëgg lépp lu ma fi indi fii kenn da laa bëgg bu yàggul mu jox ma téléphone bu baax kenn lu ne la ñuy defal kenn suñu feebaree moo ci gën suñu amee problème moo ci gën man moo tee ñu génne ma sama néegulu yaas xiifuñu maruñu raflewuñu it ndax kenn korte gi ñun ñawal nañu ñun ñëpp suñuy doom ndax kenn moo ñu ko jox daf ma bëgg ba ay jabaram ay soxnaam dañ maa bëgg dañ naa ma chéri ñii di ma waxtaanta ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg yàlla na ko koy yàlla defal ndogu bi ñuy defal nii lii lu ndaw la rek mais kenn lim ñu defal ëpp lii ñun mënuñu koo fay maak sama groupe ñi jege Caaroy Géej ñu ngi nii toog ak ñi ma bokkal Tabla Tivaouane kenn daf ñuy defal di defal suñuy doom di defal suñuy borom kër it ñun xiifu ñu maruñu ndax kenn ñun bu ñu neexee ni kenn mooy suñu président moom la ñuy tiitaroo ñun jigéen ñi Tabla Tivaouane kontaan nañ ci moom bu baax ndax kenn dafa xool fuy xasan mu teg fa baaraamam di ñu wokkal di ko ñaanal nag fi mu bëgg a àgg yal na ko fa yàlla àggal barki Dembo Njaay la ñëw sunu koñ ñëw fa ak yëg-yëgam kër gu ne mu dugg fa kër gu ne mu sotti fa taraanga ñun buñ ci amoon fukkam Tabla Tivaouane jëm kanam waaye dañ koy ñaanal yal na ko yàlla taxaw yal na ko sëñ Moustapha taxaw yal na ko sëñ Babacar taxaw ñu ko jox wàccu waayam di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla defal jàmm defal ko salaam man de maa ngi nekk ba force maa ngi dëkk fii ci ginnaaw waaye bu ma ñëwee ci moom lay ñëw maa ngi fi guddoog bëccëg du ma daw du ma tay du ma sonn maa ngi ci moom ba géej gi fet lu mu bëgg yal na ko yàlla defal ci barki Seydina Mohamed ci barki sëñ Moustapha Sy jàmm yàlla mi am jàmm tey jàmm la yal na ko yàlla may jàmm may nu jàmm yal na yàlla may ko jàmm yàlla bu mu yàqu yàlla bu mu yàqule fi mu bëgg a yegg yal na ko fa sa borom yeggaleeg sëñ Moustapha Sy Lam yal na ko yàlla taxaw nu ñi di njabootam ak mboolem jullit ak ku bëgg a ñëw si jàmm ak salaam may ñaan ci Kenn Bëggul ci yàlla yonente bi Seydina Mohamed barke Allah ji fan ndax lu ma wax laa te nag moom it sama wasila la kenn mii de moo ma tax ma gëj Touba ndax kenn dina ma jox ma yóbbu Touba kenn bi ma koy soog a xam dama wër dëkk bi bépp naa yaay kenn laay laaj ba ñëpp di ma ree ndeke maa ngi taxaw ci buntu këram doom taxaw ma woon ko waaye diiram ma dugg ci këram tiraanga ju mat sëkk la may jox diiram may dugg ci kër gi mi ngi may teral mi ngi may teraangaal mi ngi kaf ak man mi ngi reeg man giñ naa ko ci màggu yàlla ak seen famille dina ma yen ceeb yen ma dugub xaalis bi nag ak si yére yi waxal su ko nag barke bi yonent bi yal na ko yàlla yeggale sagoom ak mboolem jullit man kat kenn tax na ma bëgg a tuxu Tabla Tivaouane waaye gi nga wax naan jàmm gën gii fi laa juddoo ba nii ma tuxu Touba waaye Ndey Xadi mi mu si jiital teg ko ci bopp bi tax na ma bëgg a ñëw dugg ci ba tuxu si fii jiwut si fi néeg maa nga dëkk jàmm gën fa laa juddoo fa la samay famille yëpp ne waaye ñibbisi naa Tabla Tivaouane ndax kenn maa ngi koy ñaanal yàlla yal na yeggalee sagom te lu mu bëgg yal na ko sa borom defal yal na ko yàlla taxaw te ndawam yegg te ndawam bu yeggee yal naa deg wér ak wér rek yokkuteeg barkeel kenn fu mu bëgg a yeggal njabootam yal na ko fa sa borom yeggale kenn ñu ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem waaw ndax kenn daal borom baax la waaw man dama koo bëgg sax ndax sëñ Moustapha Sy mu bëgg ndax man ab murit laa de man murit laa waaye samay doom ay murtat si diina lañ sëñ Moustapha rek la ñuy nooyee ginnaaw yàlla looloo tax man ma gën a bëgg kenn nag waaw ñu ñëw fi nag jóge Caaroy Géej ba fii nag ñin fi fekk si nag yaatal ñu lool nag Ndey Xadi groupe am bii ak Anta Ngom dina la ñuy def ci seen néeg yi ñu yaatal ñu torop buñ ñu gisul sax di ñu nemmeeku ba xam lan moo ñu téye
ndax lépp rek bëgg rek ñu ànd rek te ànd bi rafet nag lool dara ñaawu ci nag te dara du ci ñaawit nag kenn daal yàlla na ko yàlla taxaw yàlla mën a jàppale jaam yàlla na ko jàppale yàlla buñ gis dara lu mu ragal képp ku ko xaar yàlla na xaddi yàlla na ko yàlla lafal cat jàppale ko musal ko ci musiba ak balaak musal ko ci pexem noonu yàlla na ko yàlla taxaw aar ko fa làq ko fa làq yéegul daal waaw ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñoo ngi koy siyaar ñoo ngi koy ñaanal yàlla. kontaan lool kenn bëggul mii amuñu fayam barke Sëriñ Tuuba amuñu fayam heure bii démb si guddi dama am mbett dama na nelaw ñu yee ma ne ma koŋ kenn moo la indi sugal koor barke Sëriñ Tuuba suñu koñ fees deel kenn benn dañoo sagal waa jeg saaw kenn moo ñu sagal kenn moo ñu bëgg moo ñu safoo moo ñu faale jël suñu doom ñu ko coppet indi ko ci këram gi jox ko ay millions yu dul jeex barke Sëriñ Tuuba ci weeru koor gi rek ñuy sagal ñuy waa jeg saaw wàqi naan kenn moo ñu jaral ñuy ñaaj di ñëw fii ci këram gi tabla Tiwaawan kenn moo baax bëgg ñëpp ko bëgg barke Seydina Muhammad lu mu mel ren ji lu mu mën ren ji bu déwénee yàlla na mel lu ko ëpp ñu koy bàyyi yàlla suñu borom ma am fay yàlla nañu fayal ñu kenn bëggul am ñu fay macha allah moo baax bëgg ñëpp xooloo mbooloo mi man heure bii maa ngi sama kër aj samay tànk ndogu sama bii kër waaye kenn moo jaral tey ma bàyyi sama kër ñëwal fii ci ndogom gi kon kenn mu ko ñaan yàlla yàlla na ñu koy dégg fu kawe yàlla na yokk ba yëg ko yàlla na yokk ni su dugub suuna boo déggee ñuy wax social rek kenn moo tax ñu koy wax mi ngi ci pomme de terre beeg soble bi mi ngi ci ceeb bi mi ngi ci diwlin bi mi ngi ci jasneer yi mi ngi ci tisi góor yi bu barki dee moo njaay tisi góor bi ma jox sama jëkkër laa ko jox mu ñaw ko moom social bi da cee dëkk bàyyiwul ba weeru koor de barke Rasulullah yàlla na jàmmam yàgg yàlla na ko yàlla dolli teraanga dolli ko sutura ku ko xaar yàlla na xaar di ci daraje Seydina Muhammad ñun waa jag saaw de kontaan nañ ci kenn barke Rasulullah ndax nag danoo sagal nañu suturaal nañu te bëgg nañu te xam na ne nag dañuy jóge jag saaw ci pharmacie Aïssa dañuy jógee namm suñu tànk ñëw ba fii te moom moo ñu ko jaral ndax nag moom moo ñu ko won li tax ñu jàpp ko ci moom la te yàlla na jëm kanam waa jag saaw a ngi nii toog kenn merewu ko bis bu nekk ñu jógee pharmacie Aïssa ci wetu jàmm gën la ne fa la ñuy jógee ñëw ba fii te kenn moo ñu ko jaral parce que Rasulullah heure bi démb ma nga ci sunu koñ ba li ñu baatale ay saaku ceeb ay diwlin ay xaalis ak ay enveloppe yu dul daanoo yan ba kenn xamul lu ñu wax kenn du ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm sagal bi ñu sagal ci digg lamsaar bi ca kaw ca kanam rek lu mu man ren yal na ko man bu déwénee yal na yokk sunu xol yi sedd na guy kenn bëggul noo danti na xoli jigéen ñi dañ daan daw bay bëgg a dee kenn bëggul dikk noppal ni ñun namuñu dara grâce à kenn bëggul moo ñuy solal di solal suñuy doom diñu jox ravitaillement barki dem moo njaay lañu seet si jox ñu ravitaillement jox ñu xaalis bu bari kenn bëggul ca kanam lu mu mel ren yal na ko man bu déwénee mooy suñu directeur li ma naan mooy directeur sëriñ si ku nanguwul yëpp yaay suñu directeur kenn ca kaw ca kanam yal na yokk yal na yàlla ful lu ma am ren yal na ko am bu déwénee ñun ñoo kontaan ci kenn bëggul ñun nag kenn bëggul ba keroog ñuy wujj suñu borom gis nga kenn bëggul ñun barke Sëñ Tuubaa bu ne amoon ay millions kenn bëggul lañ koy bokkal gis nga lii muy def ci ñun bu nu yoroon ay millions ñun tamit dañ koy def ci kenn bëggul bala moo xam ne ñun groupe bu Ndeye Khady bëgg nañ ko mu sas ñu tey jii ni indi leen téeméeri junni bala noo fanaan ci la danañ ko indi ndax dañ koo bëgg fi mu nu teg nag sopp nu fi mën a amoo ko teg nu ca kaw lu ñu wax mu ni groupe bu Ndeye Khady ca kaw ca kanam rek lu mu man ren yal na ko man bu déwénee noo bëgg kenn bëggul te yàlla tax nooy defi kenn bëggul te yàlla tax nun bu nu xëyee te jàkkaarloo na kenn bëggul rek am nañ daanaka mooy suñuy comprimé nag bopp nag bu maree café xam nga nu muy def mooy kenn
kont nañu bég nañu ndax kenn dañoo yàgg a bégal kenn lim ñuy defal gis bari nañ fi ay mbokk te mbokk yooyu defaluñ ñu ko kenn danañu jox ñu lekk kenn danañu jox ñu naan kenn danañu nemmeeku kenn bu ñu génnee ci biti li muy wax naan ñi ci mbedd mi ñooy sama mbokk ñun mën nañ koo firndeel ndax ñun la mbokkoon nag ñu nit ñu nangul ko lool ndax kenn danañ guddi ñëw guddi ci këram danañ ñëw bëccëg ci këram xale yi sax la gën a respecté te booy seet xale yi sax la gën a bëggati si ñuy doom la gën a bëggati kenn amul luñ dul jële ci moom yéeg-yéeg nag bi ñu am tey ndax nit ëppale na ko fuuf te lii mu defu ko waaye nag ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ndax jaboot ku ko dimbale ci njaboot ci doomam rek moom nga dimbale waaw ke amul luñ dul jële fii amul luñ fi dul jële te lépp lu ñu fi jëlee rek daf ñuy lew ndax nu ñu koy joxee dafay sedd suñu xol tey bu ñu doon jéppi ñaari yoon ñetti yoon kon ñun ñu toog dootuñu fi gis waaye tey lu ñu ko def dana ko booleeg lu ko neex ak lu ko naqari lépp dégg nga jël ñu uuf ñu kenn bëgg nañu bi ñu fi dalee ñëw nag du tey ay at la ñu ngi ñëw fii ba tey amul luñ fi jëlewul lii muy def nii da koo lew doom ñu ne ñu jox ñu ko ñu lew ñu doom ndax bu doon lu bon la wala lu ñaaw la kon ba heure bii kon feeñ na ci ñun wala mu feeñ ci suñu njaboot gudd fan daal lañ koy ñaanal waaw ndax suñu réew mii kenn am na fi njariñ nag am na fi njariñ de waaw bu baax nag ñu ngi koy gërëm di ko sant ñun waa Jaksaaw yëpp. waaw kenn bëggul moom yàlla lañ koy bàyyee lekk nañ bi suur ku wóor nga jox kaas dox sa yàlla lay fay wax dëgg yàlla amuñu peem ñun ñoo dëkkee ak moom dëkk nañu moom at amuñu ci benn défaut wax dëgg yàlla ngaala nag muy fër na fekk ngaala uude bii fër na bu demee nekk uude bi fër na maa ko yiy jottali maire ma wax xam na ma ngaala wuude mooy wax ak kenn bëggul géey nee ko borom mbaar mii laa ko bàyyee ndax mooy sama docteur moo may faj saa yu ma garab yi jeexe bu ma ñëwee mu jox ma kayit bu mag ma dem jëndi garab kon yàlla bu ma dajeeg cat lu aay yàlla na ko bët ba aay teggi yàlla na ko cat seexlu ci kàttanu yàlla ak baaxam yonent bi nega man wuude dong laa xaw ma daal lu dum soow di ko ñaanal wuude dong laa di ngan ci der bi ëw waaye kontaan naa ci kenn bëggul bég naa ci moom yal na ko yàlla fay fa mu bëgg a yegg yal na fa yegg li mu yóotu yal na ko jot yal na ko cat seexlu ci kàttanu yàlla ak baaxam yonent bi kenn bëggu nag nee ko rey na gileem rey xabban xorom ak ginaar laalam xar kenn bëggul yaa man gan kenn bëggul yaa man gan rey nga gileem rey xabban xorom ak ginaar laalam xar kenn bëggul moo man gan kenn bëggul yaa man gan sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya washtadda hubbu waraaya fi fawqa al-bara yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya sababu lu leen man maa ngi jógee Jolof dëkk bu ñuy wax Jéeri Biraan cosaanu kenn bëggut fa laa jógee ñëw rek nag fekk muy def lu baax rek di dimbal nit ñi di leen defal ngir yàlla te yàlla tax ma di ko sant nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla nag di ko waxal ne ko nag nii la mën a mel ndax ku sa yaay ñu na Faati Géey nga xam ne da daan jóg fajar la daan rooti soq wal booba métti woon na tey nag neex na lii añab yaayam la yaayam a ko liggéey kenn dana ko am ndax yaayam a ko liggéey da koo mérito ma koy ñaanal yàlla nag ndombal tànkam bi yal na yàgg si moom yal na ko yàlla may fanu gudd ak wér gi yaram loolu laa koy ñaanal yal na yokk ba yëg man de sama xol sedd na guyi dana am naa lu ma yóbbu Jolof nag ndax ba ma ñëwee mbooloo min toll ñëpp topp ko ñii ay ndeyam ñii ay maamam meer yaa ngi nii ñii samay goro lañ damaa ñëw rek ñu bëgg ko rek ma nit ma bëgg leen def leen goro ñëw rek na sa mbax seen biir ñu buñ xottee seen i otes ma xotti samay otes ñëw am naa fi ñetti weer sama dooma feebaroon ma indi ko fi
ñëw rek bëgg kër te yàlla tax te jur ko sama doom a ngi liggéey si moom ku ñuy wax Ablaye Gueye keroog ba ñu def anniversaire bi fi la ma fekk keroog yónni woon na ma sax na ma naa ko gërëmal kenn waaye Ablaye sant na ko gërëm na ko di ko ñaanal yàlla lim bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal nee na sant le nag am na fu mu commencé waaye amut fu mu àgg man nag sama xol dafa sedd ba mënuma sax a wax ndax lim ma defal dafa rëy ndax dafa maa fekkoon may leb ceeb di jënd par kilo tey bu weer dee ay saako lañ may sëkkal di ma sëkkal ay bidon ngi diw di ma sëkkal saako suukar te lépp nag mooma ndax dakaa gisoon muy dem di liggéey te amul dara mu ne ko kaay Ablaye kaay si man moom it mu déggal ko lool nag sant ko lool sa gërëm ko sa lool nag ma koy ñaanal yàlla moom day def rek ngir yàlla te yàlla tax mënoon na koo bay seeti keneen waaye ku Ablaye moomu mu woo yaayam moo natt samay loxo kon xam nga ne kon mbokkam mi ngi si biir mi ngi defal jàmbur yi waaye mi ngi defal mbokkam it kon dama koy ñaanal yàlla rek yàlla na yokk ba yëg ko yàlla na sut Fatima aw fan ndax waxoon naa ko nag na ko kenn bëgg cere ji doo ko maq ndax Fatima dafa togg ñeex ma ca fajar kon cere ji du ko maq de du mas a maq cere ji ndax Fatima dafa togg ñeex ba ca fajar kenn yàgg nañoo bégal bu dul ndog sax dañuy bégal chaque jour li ñuy bégal di ñu jox alalam di ñu jox li ñu bëgg teg ñu ca kaw kenn ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu yóotu yàlla na ko yàlla may ci barke Seydina Muhammad xam nga ku dem àjjana te deewagoo mooy kenn bëggul ndax kenn bëggul mi ngi teral baadoole yi di ñu teral jooyatuñu ceeb jooyatuñu dugub jooyatuñu xaalis lépp lu mu am rek bokk na koog ñun kon ñun ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla yokk ba mu kawe li mu njott bi mu am kawe gi mu kawe yal na ko yàlla gën a kaweel ci barke Seydina Muhammad ci weeru koor lañ nekk li ñu koy ñaanal yal na ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag mbokku téléspectateurs yi ak internet yi ñuy suivre mbir mi day jeexul waaye dafa yamook li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex kon ñu dégg leen daje ci beneen numéro ci beneen anam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sant bu baax kenn buggul bu Serigne Moustapha waaw wa tabarakallahu li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yal na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp sabablu